رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صادق الأمين الذي أرسله مولى عز وجل الرحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين وعباد الله الصالحين أجمعين إلى يوم الدين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk di leen ziar comme waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy faral di def ci koor gi wa tabarakallah di weer woo xam ne weer wu màgg la di weer woo xam ne comme ni ko ñëpp miine nga xam ne waxtaankat yi suñuy ubbi loolu la ñuy wax mooy ay alquran bi yàlla di wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaxuun maanaam koor dafa nekk loo xam ne farata la dafa bokk ci 5 piliers islam yi yàlla nee na daf ma ko faratal comme ni ma ko faratale woon ci xeet yu jëkk ya maanaam tangu yonent yàlla Isa yàlla daf leen farataloon koor tangu yonent yàlla Moussa alayhi salaam yàlla faratal naa leen koor waaye tamit tangu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla faratal na koor léegi nag mu ne koor du al imtinaahu anil akli wa shurb du bàyyi lekk ak bàyyi naan déedéet waaye la'allakum tattaxuun da nga ciy jëlee ragal yàlla parce que li nga xam ne bu weeru koor dikkee da nga koy moytu soo bëggee wax lu dul dëgg nga ne dama woor soo bëggee dem bërëb bu baaxul nga ne dama woor xam nga koor bu dikkee da ngay gis dañuy dañuy fermer bi soro fermer stade yi kon da ngay yëg ne loolu bu fekkoonte ne lu baax la bu weeru koor dikkee day daal di wéy donc ni ngay moytoo sa bopp éviter di def yenn yi ndax boo waxee nga ne ah man kat weeru koor laa nekk lii du ma ko def ragal yàlla boobu nga ci jëlee muy la'allakum tattaquun moom la ci yàlla subhaanahu wa taala soxla moo tax yonent bi di wax ne jaam bi war na ba fexe ba bés bu nekk bésu koor ci moom maanaam ni ngay moytoo sa bopp ci koor beneen bés bu dul weeru koor itamit nga moytu ci sa bopp mooy la'allakum tattaquun waaye nag gis nga nit ñi dañoo sàggat da ngay gis ne bu dee weeru koor mi ngi bëgg a dikk dañuy profiter ci mooy yàlla ci def lu bon ci dem ci bërëb yi nga xam ne yàlla gërëmu ko parce que nee nañu dañuy dugg ci biir koor su koor gi jeexee rek au lieu ñu terminer ko ak ragal yàlla ak pas-pas ak jikko ju bees jikko ju rafet waaye dañuy naan tey la ñuy wari tey la seytaane di tàmbaliwaat tey la ñuy wari nga gis même ci télévision yi bande annonce day commencé diw mi ngi tëgg fii nangam ak nangam soirée am na bërëb sàngam te wax dëgg yàlla koor waruñu ko woon terminer noonu ndax yàlla dafa ne la'allakum tattaquun boo ci jógee rek da nga war ànd ak ragal yàlla am gëm yàlla ndax bés bu ne dafa màgg weer wu ne dafa màgg ni shahru ramadan màggee noonu la weer wi shuwal màggee noonu la zul iqda màggee zul xijja noonu la màggee noonu la tamit weer yeneen yi muy rajab wala shaaban noonu la màggee waaye jaamu yàlla tënk ko rek ci weeru koor waaye ci weer yëpp ci fan yëpp ci laxza bu ne yàlla du ko tënk su ko defee loolu ñu ciy bàyyi xel koor philosophie bi mooy ragal yàlla rek waaw moo tax yonent bi ne rubba saa'im laysa lahu min siyaami illa juu' waaye wa rubba qaa'im laysa lahu min qiyaami illa sahar yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na ñoo xam ne ñu ngi woor waaye xiif gu metti ak mar nañ ci am waaye am na ñuy taxaw itamit di naafila guddi gi yëpp waaye amuñu ci lu dul taxawaay gu metti kon ndeke koor dafa am leneen lu mu war a jur ci yow ndax man lam yada xawlu zuur wala amalu bi fa laysa lillahi xaaja an yatruka taam wa sharaab mu ne koor ku mu munul tere wax caaxaan ku mu munul tere def lu bon ku mu munul tere di wax lu bon ku mu munul tere di jëm ci bërëb boo xam ne yàlla gërëmu ko mu ne yàlla amul soxla ci bàyyi bi nga bàyyi lekk yàlla amul soxla itamit ci bàyyi bi nga xam ne moom ngay bàyyi naan moo tax weer bi lépp yërmande la gis nga alquran ci koor la ko yàlla wàcce ci benn guddi muy guddi laylatul qadr moo tax gis nga rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne lis saa'imi farxataan kii woor dina am ñaari mbégte iza aftara fariqa bi fitri suy dogu ni nga xiifee woon ak ni nga maree ngay ñëw di dog mbégte moom da nga koy am sa biir xol beneen bi mooy booy dajeeg yàlla yàlla subhanahu wa taala nar la fay koor bi nga doon woor ndax julli mën na am gisal aj màkk mën na am gisal saraxe mën na am gisal waaye koor mënta am gisal
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه